mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ak Thiénaba 24 nuyoo bi ñu ci jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi ak mbokku jullit yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog Thiénaba TV waaye di ngeen ñu may ñu wàccaat ci biir Thiénaba nag nuyu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo jiite jumaa ji di ci jiital Serigne Cheikhou Amadou Seck imaamu ratib bu Thiénaba ak imaam yi mu bokkal grande mosquée ak makki Bilal yeeg macha allah ñi nekk bayti rahmati ak kilifa yëpp nuyu Serigne Alsane Niane Seck chef de village jël nuyoo waa Thiénaba yëpp teg ko ci loxoom mu jàllaleel ñu ko ba ci le premier magistrat de la commune muy monsieur le maire Talla Diagne monsieur le sous-préfet Babacar Wade jàll ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nuyoo yooyu yëpp nag dañu koy jëlaat teg ko ci loxol xalifa borom yaaram muy Serigne Djibrilu Seck mi nga xam ni tey mooy xalifa Baye Serigne Ibrahima Seck borom yaaram mu jàllaleel ñu ko ba ci njaboot gi yëpp macha allah bàyyiwuñu kenn di am mbégte nag di toog fii ci wetu Serigne Ahmed Dame Seck borom yaaram macha allah ñu war a waxtaan nag jëmale ko ci gàmmu Serigne Ibrahima Seck bi nga xam ni ñu ngi ko jàpp samedi le 10 mai 2025 ñu war koo def fii ci sanc bi ci njiital Baye Serigne Djibrilu Seck waaye ci ndigalal Baye Serigne Assane Seck xalif général bu Thiénaba Serigne Ahmed Dame Seck macha allah wala waxtaan ak ñun jëm ci gàmmu googu waaye ñëpp xam nañ ni gàmmu gi dañ cey jël ay particularité jël ci Baye Serigne Talla Xaar Seck macha allah nga xam ni dañ ko ci war a defal hommage bu mag fàttali ko waxtaan ci moom macha allah waaye jël ku mel ni tamit Baye Serigne Mbaye Babacar Seck war ko rendre hommage war cee waxtaan ak moom ci ndigalal kilifa yi waaye jël Baye Issa Ndiaye macha allah moom tamit war cee waxtaan loolu nag njaboot gi nga xam ni ñoom ñoo yore organisation gàmmu gi nit di ñuy def programme waajal ci wàllu communication loolu moo ñu indi fii ci wetu kër Serigne Ahmed Dame Seck ñu war a waxtaan ak moom nag jëm ci mag ñooñu waaye tey moom ci ki muy ñëw waxtaan ci ak ñun mooy Baye Serigne Talla Xaar Seck macha allah gayndeg diine ji xam naa Serigne Ahmed Dame dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo bu nuyoo ba pare dinañu ñëwal ci lan moo waral ñu tànn ku mel ni Baye Talla Xaar di ko rendre hommage ci bisu Serigne Ibrahima Seck bu daaneelee ci loolu tamit dinañu wax ci relation Baye Serigne Talla Xaar Seck ak Serigne Ibrahima Seck borom yaaram waaye bu daaneelee ñëpp xam nañ ni moom tamit mooy woote gàmmu gi dina yëkkati nag woote bu yaatu jëmale ko ci ñi nga xam ni ñooy taalibe yi jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoom la seqal relation yu yaatu macha allah woo leen rek jëme ko ci gàmmu gi nga xam ni gàmmu Serigne Ibrahima Seck la ñu war koo def samedi le 10 mai 2025 yàlla na ci yàlla yóbboog jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu yëpp nag ci ndigalal Serigne Djibrilu Seck di xalifa bi ànd ko ak ay rakkam Serigne Cheikhou Amadou ak ñi mu ko bokkal macha allah mu nekk mbégte moo xam ni yàlla nañ ci àgg ak jàmm Serigne Ahmed Dame ñu ngi lay nuyu di la ziara di la jox kàddu gi rek bu ko defee nga nuyoo duggal ñu ci ñetti point yooyu nga xam ni moom la ñu rëdd léegi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man walaahum wa ahsana ilayhim ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yaqulu llahu subhanahu wa taala fi kitaabihi al-aziz ya ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum sadaqa allahu alazim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di jégglu ñu ngi leen di jéggal yàlla nañ yàlla boole jéggal jataay bi ku ko gis di nga xam li ko waral ndax mooy jataay boo xamee ni am na lu muy wundu am na lu muy wone mooy ni Serigne Ibrahima Seck borom yaaram moo xewle Serigne Ibrahima Seck
di doomi maam Momar Talla Seck di xalifab maam Momar Talla Seck maam Momar Talla Seck di xalifab maam Ahmadou Ndaak Seck maam Ahmadou Ndaak Seck nelaw 1894 maam Momar Talla Seck Murtada jël barabam palaasam jataayam seize ba mu toogoon ak li mu yoroon ci diine ji mu téye ko 94 ba 46 jóge fi 46 sëñ Ibrahima Seck jël barab ba mu toogoon ak xilaafa ga ak lépp 46 ba 73 yàlla def na nag 73 ba léegi nag njabootam Cheikh Jibrilu Seck muy xalifa bi ànd ak ay rakkam rawatina sëñ Cheikh Amadou Seck sëñ Ahmed Diop Dior Seck sëñ ñaana sëñ Samba Gaaso sëñ Cheikhu Wali ak sëñ Cheikhu ak Aliyu Fall ba ca Baye Serigne ba nekk ca Tamba ak jigéen ñeeg góor ñi ñëpp ak rahmatullahi alayhi Baye ma dàgg Seck ñu jël palaas bi di fàttaliku borom yaaram nag njàmme boo ko tuddee ci réew mi tudd nga ku ñu xam tudd nga koo xamee ni dafa defoon boppam ñëpp def ko seen bopp ndax dafa gëmoon ni dafa am rôle dafa am mission dafa am responsabilité ànd ko ñëpp nag xulafaa yi ci réew mi yëpp la ko àndaloon fa tabarakallahu waaye mu ànd ko ak ñi nga xamee ni ñoom la bokkal diine ji ci maam Ahmadou Ndaak Seck muy ñoo xamee ni fa tabarakallahu mësuñu koo tànqam lu benn yoon fu mu ko soxlaa rek taxaw nañu buy dem tool sax ñu ànd ak moom buy seeti nawleem ñu ànd ak moom jiitu ca gën koo bëgg sax la muy def kooku mooy sëñ Ibrahima Seck kon bu ñu toogee di ko waxtaan wi du yem ci moom ndax mënta yem ci moom ndax bu rafetee am nañu tax mu rafet te mooy rakkam yu baax yi nga xamee ni ñoom la àndaloon donte nag du yaatu pour ñu mën a tudd ñëpp waaye bu ñu nee xalifa Alpha Seck la fi bàyyi woon mën nañoo yóbbu ci ñi ci des muy juróom-ñetti xalifa yoo xamee ni toog nañ ginnaawam ba ci Baye Assane mii di juróom-ñeenteelu xalifa waaye nag am kuñ ci tànn ku ñu tànn nag am na lu tax ñu tànn la muy ki nga wax ni léegi te mu siiwe ko te sunu mbokk géwél yi daa ko wax naan ko gayndeg diine ji muy sunu Baye Talla Xaar Seck Baye Talla Xaar Seck su ma waxee ni dafa nekkoon kenn ci sëñ Ibrahima Seck ku ko dégg dina ko rafetlu ndax da ko daa déglu guddi da ko daa déglu bëccëg li ñu jublu nag ci nii ñu ko doxale ren te daawuñu ko ni doxale jamono ko laaj ndax nit ku ne la mu yore lay tiitaroo xam ngeen ni gàmmu gi ba sëñ Jibi waxee ni sëñ ma dikke sa gàmmu la sëñ ma dikk ni ko Kajoor sa gàmmu la dañ koo yemale woon rek foofa ngir mu yem ci ñoom waaye ñu dem ba yëg ni nag ndigal jot na ñu tudd ci mag ñi nit nag bu amul ndigal am na loo xamee ni du ko sañ waaye bu demee ba am ndigal nag sañ na koo def moo tax ñu ni xalaat bi yàlla nañ ci yàlla may ndam mooy ñi nga xamee ni ay rakkam lañu waaye ñi nga xamee ni ay nawleem lañu waaye ñi nga xamee ni ay xaritam lañu ak i wëllëreem ak i wéttalam fas nañu yéene at mu jot ñu tànn ci kenn wala ñaar wala ñett sargal leen sargal bi nag ñu xam ni boo déggee sargal mooy ki nga xamee ni dafa liggéeyal sa baay ki nga xamee ni dafa sagal sa baay
ki nga xamee ni dafa defal sa baay ba def ko muy koo xamee ni ku nekk bëgg naa bokk ak moom kooko sañ nga ko ni jërëjëf. kon bit bi loolu la bit bi lan la jikko bi nga xamee ne moom la ñooñu ànde woon ak sëñ Ibrahima Seck lañu ca xam ñu wax ko lañ ca xamul ñu laaj ko ñu wax ñu ko ñu jàlle ko ci fa tabaarakallaahu baytaala xaar nag nekkoon ko ràññeeku sëñ Ibrahima Seck ñun ci sunu ngune gis nañu ni bis bu ne dina xëy ñëw fëgg sëñ Ibrahima Seck dugg ak moom toog ak moom waxtaan ak moom soog a dellu këram bis bu ne xam nañu itam ni bis bu ne balaa tëdd dina ñëw toog ak moom waxtaan ak moom ba macha allah waxtu nopp lu jot mu tàllal ko loxo yi ni ko sëñ bi naa dem ba suba lii moom teg nañ ci sunu bët ndax ay gune lañu woon di toog daa guddee tëdd ay gune lañu woon di toog di teel a jóg di toog ci garab yi di fo ñuy gis ay tànkam muy dem ak a ñëw bu ñëwee ba ca buntu kër ba summi ay daalam am orma lool nag te daana wax ni Canaba orma la baytaala xaar moo ko daa wax Canaba orma la kër Cheikh Saad bu orma la kër maam Borom Touba orma la Tiwaawoon xam-xam la loolu daana ko wax lu bari bëgg nit ki xam ni li mu moom nii la ko moomee waaye nii la ko war a téyee te mooy orma bi Canaba orma boobu la ñu am moom nag mu feesoon ci dell macha allah sëñ Ibrahima Seck itam jël ko teg ko foo xamee ni dafa wuutu ñëpp loo gis nag am na lu ko waral baytaala xel ma rafet na baytaala dëggu na baytaala xamul caaxaan baytaala li mu xam mooy lu jub lu baax baytaala nit ku dëggu la woon xale yi bu ñu masaan génn ci pénc mi seen ko mu toog dañuy moytu jigéen ñi bala ñuy jaar ci pénc mi dañuy yëg ni baytaala xaar toogul ci garab gi waaye bu toogee ci garab gi buñ fay jaar dinañu am nuñ fa jaare ku mënta teggi dina am nooy doxe dina am nooy waxe di nga ormal pénc mi ndax Amari Ndaak maam Amari Ndaak daf ko ormaloon péncam Canaba Alaaji Taalis Si da daa wax naan pénc moo xamee ni kenn du fa tëgg tama pénc moo xamee ni mbër du fa bàkku pénc moo xamee ni kenn du fa naan sangara pénc moo xamee ni kenn du fa tux pénc moo xamee ni kenn du fa lëngoo ak jigéen pénc moo xamee ni kenn du fa xawaare 1882 bi maam Amari Ndaak jógee jaayaan sanc fii ci la def loi boobu 82 ba léegi kon loolu lu yàgg la téeméeri at ak lan ñeent fukk ak nangam waaye nag moom nag mu fesoon ci sëñ Ibrahima Seck jamono bi mu fi nekkee da daa toog ba guddi ba xaaju guddi mu jóg sol lu ñuul kukk ànd ak Baye Daam Caam wala keneen ku man di àndal ak Baye Kàbb bu duggee ci mbedd da nga naan moom rek a ànd fekk déedéet am na ñoo xamee ne ñu nga ca ginnaaw ak ñu nekk ca kanam muy dugg ci mbedd yi di xool di déglu nu ñuy doxalee ndax xale yi tëdd nañu ndax tëdduñu ndax am na koo xamee ni cosaanuwul ci dëkk bi di yoxoosu ginnaaw timis yooyu yëpp sëñ Ibrahima Seck da ko daa contrôlé ba 73 bi mu nelawee Baye Talla Xaar jël yat wa daa ko doxee bu baax sëñ Ibrahima Seck même gàmmu daa xaar ba xaaju guddi mu sol yëre yu ñuul kukk ànd ak ñii ma la tuddal ak ñeneen dugg ci dëkk bi di xool lu xew tànt boo xamee ni sikkar sa jub na mu xam ko bu sikkar sa jubul mu xam ko nu ñu toogee ak nañuy waxtaane bu ñu demee ba gàmm ba pare nag ajjuma jay jiitu ca lay waxtaan man leen ni bi gàmm gi dañ génn naa ci pénc mi gis naa lii lii daal na ngeen ko yokk waaye lii na ngeen ko wàññi lii bu muy amati noonu la daa doxale ak njabootam noonu la Baye Talla Xaar daa doxe niroo nag mooy waral lu bari dañoo xam ni ñoo ko moom ñooy Amari Ndaak te bu ëllëgee ñoom lañ koy laaj waaye dañoo xam ne ñooy Momar Talla ñooy Madické
ñooy Ibra Penda ah samay maam lañu nag moo tax ma waxe ko noonu rek bañ a wax sax sëriñ bi ah loola ñu xam ni bu ëllëgee li waroon Momar Talla waroon Ibra Penda waroon ma dikkee ñoom lañu koy laaj kon dañu ne woon bis buñ ñu laajee yàlla buñ ñu gën a rafetle jéego boobu lañ doon dox sàmm ko mu jaral leen lu ne waaw mu jaral ne lu ne fa tabaarakallaahu kon Baye Talla Xaar du ñu def dara lu dul sant ko di ko ñaanal yàlla di ko gërëm ci taxawaayam ci njaboot gi ci taxawaayam ci diine ji bu sëñ Ibrahima Seck masaan solo ba génn bu ñu génnee ni dañuy am na fu ñu jëm bu solo ba ñëw sëñ Ibrahima Seck da ko naan doxal ca kanam moom moo daa jiitu lépp bu waree wax moo ko naan waxal bu waree noppi moo ko naan noppil bu waree bu yaakaaree ni nii la bëgg a waxe mu ni ko sëñ bi kat buñ ca àggee waxeel nii loolu ndimbal la de waaye sëñ Ibrahima Seck itam ku neex a dimbali la ndax loo ko wax ni ko lii du de wërta demee nii bu soobee yàlla na nga ko bëggee rek la koy defee moom da daa déglu waaye da daa dégg waaye da daa nangu moo tax xaritam yooyu ñëpp bëgg ko di waxtaan ak ñoom ñu xam li xew bu masaan ni cëpp ci saal bu mag bi reer jot mag ñëpp ñëw ah fa tabaarakallaahu seeni façon reer yooyu nga xamee ni ñun amatuñ ko bu ñu paree mu sànni guro gi tàngal ji ñëw guro gi ñëw meew mi ñëw café gi ñëw ataaya ji ñëw ku mel ni Baye Ali Fall yàlla na yàlla dolli leeram di xàqtaay rek ñu daan ne ah mag ña reer nañu ba pare Baye Talla Ndiaye toog fii Baye Cheikhou Ndiaye Baye Talla Guèye macha allah mënumaa yaatal waaye sama xol yaata dugal na ñëpp fa tabaarakallaahu yëfi dox yëfi rafet waaye nag gàcce ngaalaama mag ñi waaye gàcce ngaalaama Baye Talla Xaar ñu ngi koy ziyaara bu baax di ziyaara itam waa këram ndax jom ak fulla ak fayda ji nekkoon ci moom moo nekk ci njabootam waaw koo ci jëflanteel di nga xam ni kii nit ku am jom la nit ku bëgg yàlla la nit ku gëm yàlla la bëgg yàlla ak wóolu yàlla dafa wuute nit dina bëgg yàlla te du wóolu yàlla waaye bëgg yàlla te wóolu ko mooy nu mu demee baax na wóolu yàlla da nga koy jox sa lépp nu mu ko defee rek baax na te nga xam ni yàlla itam li tax nga di ko war a wóolu mooy lu mu def noonu la te lu mu def moo gën kon fa tabaarakallaahu xanaa ma yem foofu sëñ Moussa waa ma dugg ci wote bi nag xam naa du neex du yomb itam waaye ñëpp xam ni woo naa ñëpp bay nag ca sa weewu tànk waaye ñi may jëkk gërëm te su ma leen gërëmee gërëm naa ñëpp mooy alaaji Yoro Diagne alaaji Omar Diagne alaaji Cheikhou Ndiaye macha allah alaaji Papa Ndiaye alaaji Talla Silla ñooñu nga xamee ñoo nekkoon génération sëñ Massayar Seck ña fi nekkatul te mën naa leen a tudd yàlla na yàlla yërëm leen ñu mel ni macha allah ñoom Papa Ndiaye ñoom Pape Booleek Pape Seck ak ñooñu waaye ñoom Mathiane Thiam ñooñu ñëpp maa ngi leen di yëgal ni ak ñi nga xamee nag su ma ko toppee du baax ndax dañ koo limité Papa Dia yàlla na yàlla yërëm ko fii la daa toog Ibou Gueye itam fii la daa toog Mbay Seen itam fii la daa toog ak wéradi te yàlla moom wér ak wéradi moo leen tegu wéradi te nit nag bu wéradee da nga koy jox ngant waaye fàttewuñu leen benn yoon ñu ngi leen di xalaat guddi ñu ngi leen di xalaat bëccëg kon Thiénaba ñoo ngi woo Ngembe ñoo ngi woo Taaleen ñoo ngi woo Ndonga Yéen ñoo ngi woo Nja ñoo ngi woo Mbuubeen ñoo ngi woo Faas ñoo ngi woo ñoo ngi woo waa kër Birane Gueye nu mu tuddati jàmm gën Ciise Bayi Njaañ bàyyiwuñu kenn woo nañu le ñëpp maanaam bala may wax sax naan woo nañu ma ni ñu ngi leen koy yëgalaat ndax ñoo ko moom yëgal gi nag mooy di leen xamal ni bis sàngam la rek ndax nit ka lu mu bokk ci mbir bu xamul bis ba du ca mën a téye kon muy le 10 mai bii nga xamee ni mooy ñëw yàlla nañ ko fekkee te tal ko bàyyiwuñu kenn sant nañu ñëpp di gërëm waa kër Baye Talla Gueye ñu ngi leen di gërëm bu baax Baye Mor jiitu ca
waaye sëñ Jàmme mii nag di Moussa spécial fa tabaarakallaahu Medina Sarr Ngañ Sarr moo leen fi nekkal ci dëkk bi ak Khalifa Sarr ñu maam Amari Seck ba tey ci caareen la ñu ngi leen di sant ñu ngi gërëm Ngañ Sarr bu baax itam nag li tax ñu di ko gërëm nag xam ngeen ko sunu jarbaata sunu xarita ku ñu jàppale la ku ñu taxawu la ku bëgg kër maamam la ku kër maamam jaral lu nekk la kon yàlla na yàlla sàmm la dem ba Sarr yaag say rak ak say mbokk ak say xarit ak say wëllëre di gërëm sunu doom yii nga xamee ni ñoo taxawaay bii lii kat bu du woon ak yéen du am waaw nit day nangu bu yàlla dogalee da nga koy nangu waaw bu du woon ak yéen lii du am yéen a ko jiite ndax baaraa ngi nii toog di sama ndijaay Ibu Njaay ma dikkee ngi nii toog di sëñ Jibi Seck sëñ Alpha ngi nii toog di sëñ Cheikhu Amadou sëñ Njaga Seck ngi nii toog di sëñ Daam mi wax ak yéen ak ñi mu ko bokkal waaye nag sëñ Taala Jaañ a ngi nii toog yore appareil bi di sëñ Souleymane Seck ma nga xamee ne nag bés bi yàlla na yàlla dooli leeram moo ko daa taxawee ak sénateur macha allah yëf yi daal su ma ci duggee dina sori waaye woo naa ñëpp fàttewu ma nag ñu nekk ci àll bi bu ma nee Gosaas fu may jëkke mooy tawa gay laay jëkke ndax dugub ji may am kat di ko indi ci daara ji bu du woon ak waa tawa du ma ko am foofa lay jóge kon ma xujja chef de village maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm nu mu tuddati wàjjur xulle soog a agsi nag Canaba jàll ba cabe ci sëñ Abdou Aziz ndax sëñ Abdou Aziz kat yëfa ma dañ ko fee nekkal rek bu ñu jógee foofu nag ñu jàll nag ba Njàmbur dem ba Cekkeen dem ba Ngeer Malal dem ba Cilla ak biir Louga jàll nag ba Ndar nag bu ñu demee ba wàcc Ndar nag ba pare nag dugg nag Tube ni ngay ñoongoog Gàndong ñoongoog Njabeen ñoongoog Màkka Tube ñoongoog Ngaleel ñoongoog fa tabaarakallaahu ñu ngi leen di sant di leen gërëm sunu mbokki ruum de yi sëñ Ousmane Sow di xalifa ba moom itam bis bi bisama fa tabaarakallaahu sant nañ ko gërëm nañ ko sëñ Ousmane Ñang bu get di sunu wëlëre di sunu xarit bis bi bisama Ceerno Amadou Ba di xalifa Mbambilor di sunu xarit di sunu wëlëre ñu ngi koy fàttali bis bi te ndax bisama waaye fàttewuñu itam sunu góor ga nekk ca Bayax di Alaaji Malick Njaay ak ñamu ko bokkal Tube maanaam nu mu tuddati Gollam sunu mbokk yaa nga fa Alpha Lo ma nga ca Ndaam ak sunu yaay ju baax ja noonu lañ koy toppe dugg jandeer nag ak wàcc si nag Mbuur Maam Murtada Seck sëñ Mor Seck mu mbaay Ousmane man ko lool rafetal ko lool ak mbokkam ak mboolem taalibe boo xamee ni dëkk na Mbuur ak la wër Mbuur ba ca sunu mbokki ciise ya nu mu tudd nu dëkk ba tuddati mburóox foofu Canaba la ba jeex takk ñu ngi leen di fàttaliku Dakar itam nag daayira baa nga fa di daayira soxna Aram Ñang ak nam ko bokkal waaye nag Nguuda Saar muy kilifaam ak Cekkeen ba yëf yi seen yëfa waaye itam benn baraag nag ak Malika nag waa kër Ibrahima Jaxate bàyyi nañ leen xel bu baax dugg nag biir Pikine nag fa tabaarakallaahu di ziyaara ñëpp Ibrahima Jaañ ba Yaraax ca Njaga Jóob yëf yi daal seen yëfa waa Canaba Xabaan ndax kat Canaba Xabaane fii seen bis bi jàll na neex na yàlla nañ ko yàgg a taxawee waaye bis bi itam nañ ci ñaan te ñëw ci te xam ne ñoo ko moom Alaaji Buya Jaañ moo daa def lii moo ko njabootam Buya Jaañ Lamine Fall Yaali Fall Imam Taala Jóob ba ca mun dee la géej ca Mbàkke fa tabaarakallaahu ñooñu ñëpp ñun ñii toog fii ñooñu lañ fi toogal niñ fi toogale Seexu Amadou imam ak sëñ Jibi ak sëñ Jóob ak ñi ci des di sëñ ñaan ak ñëpp noonu la ñu toogale ñooñu fii waaye Maguette Diagne yàlla na yàlla wéral ko yàlla na yàlla may ko jàmm ndax bis bi kat kenn mënu ko ci nii la ko daa defee nii la ko daa jàppoo kon bu demee ba yëf yi tollu fi waaye njabootam ñu ngi fi di ay jàmbaar di ñoo xamee ni ñu neex a àndal la ñu Alaaji As Diagne ñu ngi koy woo ndax ci kër gi la bokk waaw cër biñ ci am rek la ci am bu fi nekkul ñun ñoo fi ne te borom kudd du lakk waaye ñu ngi ko ciy ñaanal di ko xamal ni yëf yi yëfama xalifa Ciise suñ àndal la Siise ñu ngi koy ñaanal fàttewuñ ko
Taala Siise ñu ngi koy ñaanal fàttewuñu ko kon fa tabarakallahu xam naa ni su ma paree nag dinaa ne waaw waroon na maa tudd diw de ak diw waaw waaye waa Cees itam waa taaxi kaw waa num tuddati Baara Njaay ñoo ko fi nekkal moom itam fii la daa toog fa tabarakallahu waa kër Baay Góor a ñang ñun itam sunu xele ngi ci ñoom fàttewuñu leen benn yoon kon fa tabarakallahu nit ñi naan daanu dajul loolu la ñuy wax waaye nag sunu mbokk ya nekk ca Kaolack te daaw ju joxoon leen ci cër di waa kër Baay Ñas Cheikh al Islam ñu ngi leen di fàttali bis bi ñu ngi koy fàttali porte-parole di sama xarit Cheikh Mahi Cissé ñu ngi koy fàttali imam Cheikh na Ahmad Tijani waaye nag ñu ngi koy fàttali xalifa ba di Cheikh Ibrahima di Cheikh Mahi Ñas ba ca lew na Sida Arabi Ñas ñu ngi la koy fàttali fa tabarakallahu waaye nag du ma bàyyi baawu baab ndax baawu baaba kat fa da cee sax xorom de waaw te ñam faaw mu am xorom baawu baab nag mooy xorom si waaw nee na Ndiame nee na bu ñu fàttee ndékki li ndax ndékki li baawu baab ñoo koy jiite ñoo koy organiser ñoo koy taxawee waaye nag fàttewu ma ndengalee rek la ko wër ba ca mbuluxteen ba ca meewaan fa tabarakallahu waaye nag dëkk yi ñu wër nag xay babalak ñoo ko moom kër ma Guèye Alpha Guèye nga fa ak mbokkam ñoo ko moom Touba Guèye ñoo ko moom kër Ibra Ñaan ñoo ko moom kër Mamour Si kër Mamour kër Maysa fa tabarakallahu aneen ñoom Mbooja Siise ñoom ñëpp fa tabarakallahu cana bagaar nag fi la yëf yi téene Babacar Ndiaye mi nga xamee ni nag fa tabarakallahu taxaw na temm ci yëf yi ak ñëpp nag cana ba cawaare ñoom itam sëñ Ibrahima Sawaare ak ñam ko bokkal ñëpp kayre fàttewuñu leen sëñ góoraak ba kër Banda Ñangak cooteek xombalak fa tabarakallahu kër Njaga Saar ak xalifa ba kër Ngañ léegi laa gis borom dëkk ba di kii Guèye nu mu tuddati léegi la ñu nuyoo ci buntu penc mi ñu ngi koy siyaara bu baax waaw Mor Koddu Guèye waaye tëbuma kii nu mu tuddati déedéet sunu jarbaat bi Yaaba Jóob ak kër Yaaba ba bàyyiwuma kenn fa tabaarakallaa yaakaar naa man na maa yem fii de waa kër ma dàgg loo Yaasin loo Ayda loo ma dikk loo bàyyiwuma kenn ñépp nañu ñëw waa jaayaan jaayaan nag moom dañ leen di sant di leen gërëm xam naa ni jamono ngi ñëw dinañ jël seen wàll lu tax maam Amari Ndaag a tax ndax maam Amari Ndaag ba mu jógee Samba Sadio ñëw ba jaayaan ñoo ko yaatal ñoo ko dalal mu nekk fa juróom benn at la fa am ñu may ko fa ay soxna fa tabaarakallaahu mu am ca ak njaboot maam Ibra Penda fa la dëkk waaye maam ma dikke fa la juddoo ñoom ñëpp ñu ñoo xamee ne fa tabaarakallaahu ñoom itam yëf yi ñoo ko moom ba ca mbaaleen nag ma dikke sekk mii bàyyiwuñu kenn ak ruq boobu bàyyiwuñu kenn maa ngi jéggalu ñu ci des nañ ma baal xam naa du jàkk ñi ci des jaar ci ñu ngi sant sëñ Jàmme bu baax sëñ Taala ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi sant Alpha Sarr bu baax ñu ngi leen di ñaanal yàlla ba mu nekk ay télévision yoo xamee ne bu ngeen taxawee duutuñu dem sax ci kenn ci yéen la ñuy yem ndax fu ñu bëgg mu àgg fa bu boobaa di ngeen fa àgg loo gis nag nii lay tàmbalee waaye bu yàggee rek baax maa ngi gërëm Canaba gépp waaw su ma sañoon daal dinaa tudd ñëpp waaw su ma sañoon dinaa tudd ñëpp nag jazakumullahu xayran waaye sëñ ma Seck di sunu mag di sunu xarit ñu ngi koy gërëm Baye Moussa Seck ñu ngi leen di gërëm ak garabam googu ñam fa nekkal garabu pénc ñu ngi leen di gërëm waaye sëñ Ibra mu Baye Taala Xaar moom itam yëfama maam Ale mu Baye Ousseynou Xaar yëfama moo ko moom Cheikh Tidiane Seck mu Baye Mudli Seck yal na yàlla may ko wér yëfi moo ko moom fa tabarakallahu sëñ Ibrahima Seck mu Baye Saada fii la ne waaye taalaa nga ca Gusaas ak ñam ko bokkal ak sëñ Abdul Wahab bàyyiwuma kenn su ma toogee su ma ko defee nii du baax de
ndax dinaa jël seen temps maa ngi sant ñëpp waaye maa ngi jéggalu nag bu baax di leen souhaiter at bu neex gàmm gi ñëw ci jàmm fekk ñu ci jàmm xéewal gi bari lépp bari ñu tàggoo ci jàmm ak ca sunuy lal toog kenn bañ a manqué ñu ngi koy ñaanal ñëpp fàttewuma Kajoor de yàlla bu ma génn day coro ne ma tuddoo waa Kajoor Kajooruk sëñ ma dikk bis bi bisama waaye Pape Seck nga fa Imaam Talla nga fa ma dikk Junior nga fa sëñ Xaasim ma nga fa ñoom ñëpp ñu nga fa fàttewuñu leen ndax yëf yi ñoo ko moom jazakumullahu xayran wasalaamu aleykum wa rahmatullah. macha allah mu ngi noonu comme li olof di wax rek macha allah ku lim di nga desal daanu tamit dajul suuf waaye ku déglu sëriñ Ahmed Dame Seck di nga xam ni mu wootee bu sañoon du bàyyi kenn waaye kon képp koo xam ni jàpp na ne bàyyi na rek na dugg rek daal di dugg ci rang bi muy nekk njabootu maam Ahmadou Ndack Seck kon sëriñ Ahmed Dame ci ndigalal sëriñ Jibrilu Seck ak sëriñ Cheikh ak ñi mu ko bokkal mu ngi woo waa Canaba yëpp bu ñu nee Canaba nag mooy Canaba ak li ko wër waaye woo mbokk jullit yëpp bàyyiwul kenn dégg ngeen ca waxtaan wa ca ndoor waxtaan na leeral ñu lan moo tax ñu ciy fàttaliku bàyyi sëriñ Talla Xaar Seck mi nga xam ne rakk la woon ci sëriñ Ibrahima Seck waaye àndoon ak moom ànd boo xam ne ànd bu rafet la dégg ngeen lim ñu ci andil ci ay leeral ci loo xam ni néewul dama dégg waaye dama gis la ndax dem na sax banaan bi ñu nekkee ndaw daan nañ gis muy dugg ak génn waaye daan nañ gis muy summi dàllam di nuyu kilifaam daan nañ gis cër bi nga xam ni joxe na ko kilifaam waaye kilifa tamit muy bàyyi sëriñ Ibrahima considération bi nga xam ni considéré woon na ko ay rakam loolu sëriñ Ahmed Dame Seck moom moo ñu ko leeral xam naa loolu avant première la ca bés ba bu ñu demee ba ca bés ba nag dinañ ci gisaat yeneen yoo xam ni dina génn jëm ci seen i diggante relation ba tamit leeral na ko ginnaaw bi woote na woote boo xam ni woote bu yaatu la kon ma fàttali leen ni bisu sëriñ Ibrahima Seck muy gàmmu sëriñ Ibrahima Seck samedi le 10 mai 2025 la fii ci sanc bi ci kër Serigne Ibrahima Seck macha allah bu ñu xëyee dinañ teeru gan ñi dinañ jàng alxuraanul karim macha allah waaye dinañ teeru tamit kilifa yi waaye bu ñu demee ba ca ngoon cérémonie officielle bi ñu génn nag macha allah ca esplanade ba def ko fa comme nañ ko daan defee programme bi wax nañ ko ca annonce ya macha allah gën a rek xëccoo ak temps bi ndax guddi gi tamit da cee bokk ndax guddi gi dañoo bëgg ren mu yaatu lool macha allah ba cër bi nga xam ne guddi gi war na ko ci am tam mu am ko ci waaye bu ñu fàttee ca àjjuma ja macha allah ca àjjuma ja ndaw yi woote nañu ca esplanade ba macha allah xadaratu juma boo xam ne xadaratu juma bu mag la macha allah ñu def ko foofu rek ca esplanade ba ci ndigalal kilifa yi xam naa di wax rek macha allah di nuyoo di wax ni dañ leen di jox nag dig daje ndax dinañ dalalaat yeneen kilifa ñu duggaat ak ñun ci yeneen yoo xam ni lépp rek ci wàccaayu gàmmu Serigne Ibrahima Seck borom yaram ñu àndoon ak Talla Diagne ak Canaba 24 macha allah di ko jaajëfal ànd ak Mamadou Nguer Canaba TV ci caméra yi macha allah Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi joxante dig daje yeneen i jataay jàmm xewal ak sutura yàlla na yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Canaba ak li ko wër asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk ngir daray Canaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am